Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Assane Sène daanu na demi-finale deuxième demi-finale a ngi noonu deuxième demi-finale de la soirée. ba léegi sum production le 28 octobre mu fale te Soumlok mu tegal bëri deux vaches un chevaux Mbayang Loum ak Abdou Bodo ñoo fay nekk dimanche bii di ñëw nag am ngeen ne Souley Sagne moo woote Souley Sagne nag moo woote muy dimanche prochain arène Adrien Senghor de Grand Yoff waaw drapeau bi doon nag groupe Jubo des Bawol de Bentali ñooy parrain ba ak ki nga xam ne mooy Malick Thiandoum mooy invité d'honneur ba ñu dellu ci animation. waa léegi. doole annonce bu bokkul doole annonce bu bokkatul. doole doole waaw. annonce benn mbay. képp ku yor annonce ñu war ko wax fii. Toubacouta Radiakhé. Toubacouta Radiakhé. arbitre bi sifflé na. Toubacouta Radiakhé dem na Radiakhé Toubacouta arrière na Toubacouta Radiakhé dem na Toubacouta bañ na dugg ci biir bi gënaat na seen diggante Toubacouta ak Radiakhé jël bu amul benn wérante Kaani Mbaye ne na ko 10 fois la daan doomu Marjan bi David Kane le fils de Jordan doomu Potin Kot bi daan ne Donjo Gandia Fama Jordan daan ne Gandia Fama Jordan daan ne Gandia Fama Boy Faye usine technique Boy Faye usine technique combat bi yegg na lool ndam demul ndam dikul diggante Boy Faye ak usine technique Boy Faye usine technique Boy Faye usine technique ndam demul ndam dikul kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom Boy Faye usine technique Boy Faye usine technique ñoo ngi wëndeelu ñoom ñaar Boy Faye usine technique ndam demul ndam dikul kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom arbitre bi àtte na leen ñëw leen ci diggi géew bi Boy Faye am na avertissement arbitre bi sifflé waat na usine technique dana dama magul lan mooy xew quel combat diggante usine technique Boy Faye lan mooy xew
kenn ku ne mbam mu xonq koy nga yor sengoor bu weex Wet Jordan moo ko gën a xonq tuuti Alizé moo gën a ñuul moo xaw a am Alizé moo ëpp yaram tuuti mais bariwul Wet Jordan yoru na Alizé bañ na Alizé Wet Jordan Jordan Alizé Wet Jordan Wet Jordan Alizé Wet Jordan Alizé lëkku na ko tànk Wet Jordan bañ Wet Jordan Alizé arbitre baa ngi wax ñoom ñaar diggante Wet Jordan Alizé Alizé mu ngi bu attaque Wet Jordan Alizé Wet Jordan Alizé Wet Jordan Alizé dem na Alizé Wet Jordan bañ na Wet Jordan bañ na Alizé Wet Jordan Alizé Wet Jordan Wet Jordan Alizé jógaat na Alizé Wet Jordan Alizé Wet Jordan Alizé Wet Jordan Wet Jordan Alizé arbitre bi sifflé na combat bi
Alizé daan na West Jordan Alizé daan na West Jordan Alizé moo daan Binjab Jaja Yamou Dakar Binjab Yamou Dakar Binjab Yamou Dakar Binjab Yamou Dakar ana lan moo xew dara amagul avertissement Binjab Jaja Yamou Dakar Binjab Jaja Yamou Dakar Binjab Dakar Yamou Dakar Binjab Jaja Yamou Dakar Binjab Dakar Binjab Jaja Yamou Dakar Yamou Binjab Yamou Yamou daan na Binjab Yamou daan na Binjab Jaja Yamou daan na Binjab Jaja Binjab Jaja Binjab Jaja Binjab dem na Binjab dem na final poids léger Binjab penalty am na penalty am na lan mooy xew daan na Binjab Ousseynou moo daan Binjab bu Jaajay Ousseynou moo daan Binjab bu Jaajay le 15 octobre 2023 usine technique Toubacouta final le 11 octobre 2023 Manga Production mise 3 millions de francs CFA final usine technique Toubacouta Right now.